yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am. dal leen ak jàmm nag mbokk yi ba tey nag yéen ngi safoo seen bii di Liberté TV ñoo ngi lay ñaan bu fekkee nag abonné go yaa ngi doog a yem ci vidéo yi mën ngaa daal di abonné wu te activer cloche de notification yi. dal leen ak jàmm nag mbokk yi moom mi nag di Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw nag ab liberté buñ ko may liberté provisoire mu nekkoon nag ci kaso bi loolu nag métti woon ko mu ànd woon nag ci jàpp gi nga xam ne jàppoon nañ ko taxoon nag mu defoon ab grève de la faim loolee sax ki nga xam ne moom mooy Serigne Mountakha moo daal di yebal ndigal nag pour mu bàyyi woon li nga xam ne boobu grève de la faim bi lay taxoon nag mu daal di koo bàyyi moom mi di Cheikh Bara Ndiaye après nag ci lañ ko daal di may liberté provisoire ni ki démb. loolee nag tax Cheikh Bara Ndiaye nag ba mu génnee moom ma ngay sant yàlla bu baax di santaat yàlla bu baax a baax tey wax nag naan lépp yàlla la te ñu ñëpp nag ci yàlla la ñuy jóge te ci la ñuy dellu tax nag moom moo di Cheikh Bara Ndiaye kontaan na lool ndaxte nag màggal gi nga xam te ne nag moom la ñu dëgmal nar ko woon fekke nag malheureusement yàlla def nag moom dana ko teewee incha allah. jamono ñi toll ni sax moom mi nag di Cheikh Bara Ndiaye mal na ni sax mu nga foofee nag sa diwaanu Touba Mbacké pour nag màggal ak sëñ Bamba googu loole nag moom ni Cheikh Bara Ndiaye nag ma ngi ci am kontante bu war a ndaxte nag moom mi di Cheikh Bara Ndiaye ci noonu sax génnoon na nag yëpp ci otaam nag di saafonteeg nit ñi te tamit di baalu àq te tamit di gën a suppante ak nit ñi ak nameel ñi nga xam te ni moom ñoo ko daal di àndoon nag moom ci di ko jàppale. loolee sax moom mi di Cheikh Bara Ndiaye ba mu génnee nag ci otaam bi moomee sax dafa mel ni nag moo nekk ki nga xam te ne moom mooy président ndax mbooloo mu bëri mi ko toppoon moom mi nag di Cheikh Bara Ndiaye. loolee nag mu mel ni dañ ci mën a jàngatee nag kii fii Sénégal nag boo fi tëjee nit si tëj boo xam te ni jaarul yoon loolee day dëgg daal di gën a may force nag te moom moo dal ki nga xam te ne nag moom mooy Cheikh Bara Ndiaye dafa génn nag prison maanaam nit ñi gën ko bëgg mbooloo mi gën ko sopp loolu nag findel na ko ba mu génne nag di doxantu la ko toppoon nag ci mbooloo bëri woon na lool moom mi nag chroniqueur bi di Cheikh Bara Ndiaye.